jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii nii di GPFDP Sénégal ginnaaw les informations dañu jot ni fële nga xamante ni mooy Bignona dafa am benn attaque boo xamante ni rebelu Sadio yi amal nañ ko fa muy mouvement MFDC mu nekk attaque bu doy waar boo xamante ni amal nañ ko fële nga xamante ni mooy Bignona si village yi nga xamante ni mooy bu Jóore ak fi nga xamante ni mooy Jàngo mu nekk attaque boo xamante ni bu doy waar la. mais heureusement ba armée bi teel na jël ay matuwaayam ba tax na affaire bi demul noonu ba tax na armée bi nee nañ benn blessé lañ am te blessé bi taxu koo garaaw noonu te dañu gis ni ba armée bi commencé amal li nga xamante ni mooy démanteler base yi ba léegi dafa am ay braquage yoo xamante ni mi ngi am ci dëkk boobu noonu nga xamante ni moom mooy Bignona ci village yu bëree bëri yoo xam ne di gars yi ñu ngi fay def ay braquage léegi nag loolu li ko waral mooy que ñi nga xamante ni ñooy mouvement MFDC dafa am ay éléments yoo xamante ni dañ ne ñoom léegi lu leen neex la ñuy def parce que dañ leen a tooñ comme ça dañoo dindi seen base yi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom armée bi daf ko démantelé maanaam dafa ñëw nangu base yi te ñoom nee nañ léegi loolu d'accord ci ba tax na lu leen neex la ñuy def ba tax na braquage yi ngeen di dégg lii yëpp loolu moo ko waral sax dañuy gis ni ñi di kar ñi nga xamante ni ñooy borom oto yi di nangu seeni alal wala ñu attaqué benn boutique wala dara bu ko defee dajji ko jël seeni alal léegi nag armée bi loolu lay bañ ba tax na chaque jour dafay def li nga xamante ni mooy moom lañ naan patrouille maanaam dafay wër dëkk bi pour xool ba xam waa askan bi nekkuñ ci danger parce que boo leen xoolee information yi ñu jotoon waa dëkk bi ñu bëree bëri def nañ ay déplacement parce que dëkk bi dafa amoon ay affrontement yoo xamante ni amoon na fa affrontement yu tàng ba xam ne am na école yoo xam sax dañoo tëj seen porte am na ñu bëree bëri ñoo xamante ni def nañ ay déplacement boo leen demee ci African News da nga gis information yi jóge fa nga xamante ni nekkoon nañ fa demaat feneen parce que tamit am affrontement yi nga xamante ni moo fay am diggante armée bi ak rebelle yi tamit gars yi mënuñ fa toog parce que danger la ba tax ni gars yi nga xamante ni armée bi dominé leen nangu nañ seen base yi parce que image yéen a ngi ko doon gis ci jamono ji passé yéen a ngi doon gis ni armée bi def na liggéey bu am solo nangu base yu bëree bëri ba ngeen gis armes yi nga xamante ni nangu nañ ko ci ñi nga xamante ni ñooy rebelle yi ay armes yu takkoo ay oto yi nga xamante ni sàcc nañ ko ay armes yoo xamante ne armes yu mucc ayib la yoo xamante ne armée bi nangu na ko ay base yoo xamante ni ay toolu chanvre indien yoo xamante ne ay hectares la armée bi démantelé ko yàqu ko léegi nag loolu métti na ñi nga xamante ne ñooy mouvement MFDC ba tax na ñu ngi wàcc sur le terrain di def ay braquage di nangu alalu jàmbur yi léegi nag armée bi loolu la bañ ba tax na ni tey dañu amoon tey li nga xamante ni mooy attaque ci tombanteeg vendredi 8 mars ci dëkk boobu nga xamante ni mooy Bignona département de Bignona si village yi nga xamante ni mooy bu Jóore ak Jàngo mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ba tax na ne armée mi ngi wéy di doxal li nga xamante ni moom mooy liggéeyam envers ci askan bi ak dëkk boobu nga xamante ni moom mooy Bignona